asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu bokk yëpp fépp fu mën a nekk te di ñu seetaan noo ngi nii ci kër ku tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha ànd ak bokk yi nga xam ne ñoom ngeen gis ci sunu ginnaaw bokki Touba Dagga Diouf jëwriñ yi soxna yeeg góor yàlla yeeg ndaw ñi ñoom ñëpp macha allah ñoo ànd li doonoon sabab si nag mooy ñëw siyaare sëriñ bi jotal ko bisam bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waajal fële ca Dagga di incha allahu taala bu ñu tabaskee ba ci ñeenti fan ya yaa saabaram dimbale nañu ba yegg nañ ba ci moom jotal nañ ko jotal gu jot sëkk mu joxe ci ndigal béggee ko itam jox ñu ndigal ci ne nan ko ànd ak yéen te wax ne dana ko ànd ak noonu loola nag muy ak cant goo xam ne mënuñu ko woon a am te lii amutoon ba tax na kon noo ngi sant suñu borom bu baax tey soññu bokk yi nga xamante ne bii ñoo bokk ci Dagga ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi te dinu dégg ak dëkkandoo yi nga xamante ne si ñoo dëkk ak nun ak mboolem wëllëre yi ak sëriñ si ak soppe si nga xamante ne si ñoo daan teewe si bis bu màgg boobu loole lépp nag bi ma ko jotal wax naa ko ne ko dafa doonoon dëkk boo xam ne ca démb dañoo mujjee woon démb saa borom ci kàttanu sëriñ Touba boole leen ak sa wóllëre wa sa taaliba sëriñ Daam Hamzatu ñu wuy si ko nangul ko mu jox leen bisub sëñ Touba boobu ba ndaw ñoom ñëpp nag mu sóob leen ci liggéey sëñ Touba ba amatuñ ci sago loola nag moo waral ñuy def cant gi lépp nag ñu di la ko jagleel ren jii di la ci ñaanal saa borom mu dolli say tawfeex waxtu wu ne ngay am ngërëm la sëñ Touba te yeggale mébét yi nga xam ne moom nga am ci liggéey sëñ Touba wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad jërë ngeen jëf tabarakallah